صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر bismillah barke borom tuba barke màggal gi salaatul lazi fi kulli shahrin wa fi safar xamaani ala mahin ma alxabsa wa safar assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu noo ngi leen di nuyu di leen ziar di leen balu ak di leen bal ak di ñaan suñu borom mu bonu njëgal di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi loolu tànd ak wér ñu fas yéene dikkaate ak yéen ci seen yóbbalu safar sëriñ bi dafa wax ne fa jaal masiri fawqa xaqun wa jihaad fil ajri wal yumni wa kun lii fii tamaat wa jaal masiri fawqa xaqun wa jihaad fil ajri wal yumni wa kun lii fii tamaat sëriñ bi dafa wax ne yow sunu borom yàlla na nga def ci sama tukki bi yool ak barke bu kawe aj màkka ak jihaad ci yoonu yàlla te muy luy sax ba faw nag yow sunu borom yàlla na nga def ci sama tukki bi yool ak barke bu kawe aj màkka ak jihaad ci yoonu yàlla te muy luy sax ba faw yàlla nañu yàlla defal dégg ak topp wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu jërë ngeen jëf البشر